xelam daal di sori lool ba tax na mu daal di jóg ci chaise roulantam daal di taxaw ngir daal di raay oto boo xamante ne daf koy fàttali lu bëri. kii nag mooy El Hadji Alioune Fall nekkoon chauffeur bu président Léopold Sédar Senghor tey nag mu daal di am mbégte lool gannaaw ba nga xam ne président de la république Macky Sall dafa taxaw ngir daal di defaraat oto yi nga xamante ne ñetti président yi ñoo ko doon di dawal. Macky Sall li mu def benn président du ëpp ko def. Senghor dafa ma wóolu woon ba pour la première fois bi fi buuru Makk ñëwee mu wàcce fa aide de camp wàcce fa Bruno Diatta ñëw dox ba ci man ni ma Fall ma ne ko woy monsieur le président mu ne ma nu ngay am gan gu mag il faut nga conduire bu rafet ma ne ko woy monsieur le président ba ma ñëwee dawal ba mu dem kontaan woo ma félicité ma tappal ma médaille. jotaay bi nag di fàttali lu bëri kii nag mooy maman Aïcha nekk soxna ci Serigne Fall tey jii muy def seede bu rafet ci góor gi. Senghor nag jaar naa ak moom foo xam ne kenn mënu ko wax ndax dem na Normandie ànd ak Senghor mu ñëw ni ma man de damaa egg wàcc aéroport rek ñu ne ma yaay dawal ba siège ba fortaatu nag jàng tuuteem ndax nee na leen taalibe la woon bu subaa bu xëyee dem marché Kermel daani dooleem bu ngoonee mu jàngal ay taalibeem. defaraat ñetti oto yi nga xamante ne ñetti président yi ñoo ko yoroon di ndigalu président de la république muy loo xamante ne am na solo lool ci wàllu taarix. dañuy ren la ñuy am 60 ans d'indépendance symbole la pour Sénégalu démb ak Sénégalu tey ñi ma fi jiitu muy président Senghor président Diouf ak président Wade seeni oto nañu défilé ma bëgg ñu bokk ci défilé bi ngeen defaraat leen bañ bees ñu défilé ba noppi mu yokk ci nii da ngeen di dem Joal ngeen wax jëlal ma meilleur élève CM2 ngeen dugal ko ci président ci oto président Léopold Senghor ngeen dem Kébémer jël meilleur élève de CM2 jox ko oto président Abdoulaye Wade ba noppi dem Louga jël meilleur élève ba jox ko oto président Abdou Diouf ñu défilé 4 avril. góor gi nag mooy Falilou Diop moom nag moo nekkoon chauffeuru président Abdou Diouf oto bi nag daanaka amul secret ci moom ndaxte moom moo ko jël bi mu nekkee bu bees ba noppi daal di koy roodee. Macky Sall vraiment ñun dañuy sant di ko gërëm di ko sant te xam ne lii moom moo xalaatam rek def ko. La voiture là elle est venue toute neuve sur mes mains. C'est moi qui a fait le rodage entre Dakar et Tambacounda. Et je l'ai fait la nuit en 88. ñaar fukki at ak juróom-benn mu daal di nekk ci service su nguur gi waaye góor gi nag dafa jàpp ne chauffeur rawatina koo xamante ne day dawalal chef d'état am na noo xamante ne noonu la war a mel rawatina ci téye làmmiñam. secrétaire du bureau ak chef chauffeur ñoo yem àtte da nga am loo xam ne duñu wax yëpp duñu wax on parle pas. sama diggante ak président Abdou Diouf man barewuma lu ma ci xam nag te parce que man je m'occupais tellement de mon volant que mënumaa xam lépp ci moom xamul dara ci moom du je sais que c'est un administrateur il nous a administré dem. Mamadou Diané kii nag mooy chauffeur président Abdoulaye Wade lu toll ñeent fukki at a ngi nii mu nekk ci ay service am te ba léegi moo koy dawalal muy loo xamante ne lu am solo la. sama xol dafa sedd ak oto yi ni leen defaraate lii du yàqu oto yi ay millions lay jar ah bu ñu ko jëlee defaraat ko ba mu bees ni kii mën na déggoo oto bi may ànd ak Ablaye bi bu la Senghor di dem 85 ci leen ma mu jëkk a jàpp marché de l'Apataay li ma ci gën a jàpp yéwén bi. waaye ngir defaraat ñetti oto yi nag daanaka am na lu mu laaj muy ci wàllu jumtuwaay waaye tamit ci xarañte. li ñu utiliser ci matériel fii muy maanaam pour soudure dinañ soudé à l'arc dinañ soudé MMA dinañ soudé au chalumeau dinañ tout type de soudure yëpp si tout matériaux am nañ machine yi koy def. lenn moo fi amul fi sax def naa ci Afrique de l'Ouest mooy machine bi def chrome parce que comme oto yu yàgg yi dañ bëri chrome ci biir chrome bi day mujj yàqu
te pour nga chromer ko il faut nga démonter pièce bi yóbbu ko bitim réew fu mel ni France wala Canada pour ñu defaral la ko ñu nag indi matériel boobu fii xale yi formé wu ci man ko ba chrome delluwaat chrome yëpp ni mu meloon. ci atelier bi nag techniciens yi dañuy def liggéey bu mucc ayib muy liggéey boo xamante ne def nañ ko ci diir bu gàtt muy loo xamante ne lu am solo la ci taarixu Sénégal ndaxte dañoo fas yéene delloo gëdd ñi nga xamante ne defal nañ seen réew ay jaloore